di sant Dakar bu ñu jógee di sant waa Dakar bu ñu jógee di sant Dakar bu ñu jógee Medina Fass Kolda Garabana Assane Diao di sant waa Sibiri di xam ne boo jëlee di bopp la di dee seen taal boo leen nag amul loolu man xamal ma ko nag suñ ko doon def foog avance wala ko ma loolu laa bëgg la donc boo xamante ne ñoom loolu laa bëgg ah loolu la ko ñuy am si laa bind boo xam ne loolu bind yooyu yéen ma ñëw naa ñëw loolu koy def yéen yéen ko nga saa ko ma déglu waa wax lu dem ko man boo xamante boo ñu lekk sama avance ne ko ñëw jëkkee ko taal si fii la di nekk ku ñu mënu ñëw yow ko mu Dakar rayante ak seetal yow boo ñu di di sant la waa Kër Kabe Fass Kolda li nga wax si lépp balaa nga mën a xam am nga yeneen yoon Kër Kabe wala ñu dina am mais da nga ko biir biir toog bu may xaar di gërëm tamit pour les gens tamit amoon na def fay sama si bopp nekk lu ma toog lu ma aussi lu ma dugg ñu pare pare nañ lii pour préparer lii 15 borom soo dox kaay sama mélange la daa rek moom comme gannaaw zéro bu fi nekkee wala ngeen jox ko yóbbante joxal tuuru bu am prix bu signé arbitre bu filé bu tegi ba départ si ginnaaw arbitre na tas ak laa bëri jox kenn si doole. Matar Ndiaye kaay kaay oui mooy benn woon. ah déedéet. Seydou Ba daal Seydou daal. kooku moom nag moo ñëw fii amul lenn lu war a wax di gërëm tëdd sama yaay yi nga xam ne may ko boo ko dëkk wala si télé boo ko dëkk génnee si internet ba dëkk yi nga xam ne sa nekk di koy sant tamit di koy gërëm di gërëm tamit pour nga bëri gën a tëkk ak information bi ma sol di di tëdd bu baax man nag dafa ma leen bu lekk sama avance wala bu ma jox avance am laa nga wax laa ko jëlee lu mu neex comme man laa ko wóor na si leen lu neex man boo demee dégg dëgg laa ko defal laa ko def si entraînement sama tool laa yaakaar góor bu taxaw laa la wax maa la mën maa la boo doole aw ma lan lu ma si jënd di woo waa Kër Kabe bi di woo waa Dakar di woo waa Foundiougne di woo waa Medina Fass Kolda Kër Kabe di ñaanal tey sama benn waay international Alassane Dabo maa ngi koy ñaanal ay saa yi dafa nekk si ay jafe-jafe sama combat ndax depuis combat ba tey day soog si man yàlla war na la tey nit ñi mu delluwaat ci yaa war a xam ndax boobu moo la ñu sama international di woo tamit Paa Aada borom Canada maa ngi leen di woo boobu ba léegi nag si combat bi dafa ànd nag sas naa la seen kër la ñu tuddee boobu nag nag diis yi baax a doon lañ jëndoo donc comme dañu la di gënoon jëm nag di julli yow. merci jërëjëf dama toog aywa war na su lekkee